alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wala hawla wala quwwata illa billah salawatullahi wa salamuhu ala ayni rahmati samida والنعمة الكاملة سيدنا محمد ميزاب الفتوحات ومواهب الربانية وعلى آله وأصحابه وأنزاره إلى الله حق قدره ومقدار العظيم mbooloo ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ñi ngi sant Yàlla ñi ngi ndokkeel borom xadra bi ñi ngi ndokkeel borom xadra bi ci xadraam bi waaye ñi ngi ndokkeel ñooñu xadra bi ci borom xadra bi ñu leen di ndokkeel bu baax a baax a baax ndokkeel gi bàyyi ndokkeel yonent Yàlla Muhammad naan ko ahlan bi zahri mawlidi zakarana bil mahtadi aslil uzuli sayyidi habibina mubajjal ñu sant Yàlla ci weer yiñ ne ci weer yiñ ne ñu ngi sant Yàlla ci weer yiñ ne di sant Yàlla ci weer wiñ jugee ñu ngi jugee ci koor muy wenn weer ñi jëm ci benn ponk boo xam ne ay weer la benn ponk bu nekk ay weer ban xikma moo tax yàlla jeexal koor rek ubbi aj nit ñi afalaa yatadabbaruuna al-qur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa ndax du ngeen seetantal alxuraan wala yéen seen xol yi dañ ko kànnaare wala nit ñi dañ yaakaar ne yàlla programme am day toog rek programme ponk islam yi juróom mu wàcc ko junant bi mu neex ko rek mu tegee ko noonu nu tax yàlla tegee ko nii dayoon na ci xam-xam loo xam ne way njëkk ay way mujj kenn mosu ko laal yonent Yàlla mel wax na ci koor gi ñu jógee ne woor ba faw dafa arab dog ba faw dafa arab ñi ko jàng ñëpp loolu lañ jàngale ci saahir waaye amul kenn ku mos a leeral lan mooy dog ba faw lan mooy woor ba faw lan mooy woor di dog ci way njëkk ak way mujj Mawlana Sang Babacar Ndiaye képp doomu rek lañ mos a dégg mu ne ki nga xam ne dafa woor ba faw ak ki dog ba faw mooy bàyyi may saahir bi mosu leen gis bàyyi mu bu woor saahir bi olamaa yëpp liñ jàngale mooy malaayka yi laa yaxkuluuna wa laa yashrabuun lu ñu lekk duñ naan kon ñi woor ba faw boo ko bëggee wane si saahir mooy bàyyi may ñu dog ba faw ñi woor ba faw mooy malaayka yi ñi woor di dog mooy nit ñi lii mooy saahir bi nga xam ne ñëpp koy bokk mu des rek nekkoon buñ séddalee buñ nekkoon ki dog ba faw ki nga xam ne mos ko xoor mooy am bi moo jub ki nga xam ne xamul fi yàlla ne kooku kon nekk fan lay taxaw
day taxaw ci maqaamam bahim kon bahima yi dajee ñu ngi misaal xam malaaka yi way njëkk ak way mujj lu nit jàngi li taxoon bàyyi boo demee ci téere bu ñoo dawaawin jànk ni dañoo dawaan sit sangi daane dawaawin sab'a la juróom-ñaar te dawaawin sab'a rek a war a nekk boo demee foofu da ngay gis rek ne malaaka yi ci boppam ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy woor ba faw jànk yëpp jàngil ba keer boo jàngee ba keer loo jàng mooy malaaka yi ñoom dañuy lekk duñ naan duñ mooy ndigalu yàlla lu nit jàngi daa wax ne malaaka yi duñ mooy ndigalu yàlla bàyyi ne déwén man bàyyi nasartu la daa xëy li waa wàcc na ci ki gën ci mbindi gis nga sangi daay nii àddina bi fii jant bi fenke ba fi jant bi soxee moo ci man nit ñëpp dañoo yaakaaroon ne mbindee fii lañ sangi daay ni mbindee fii yi bari ñett rek lañ nuguut yëpp kenn moo fay mbindee koo kan la wilaaya bi yëpp kenn fay mbindee koo kan la xilaafa bi yëpp kenn fay mbindee koo kan la bul miin xadara bi ba miin xam-xam ba tuuti lii lu rëy la ku ko tuuti yaa ngi tuuti lu rëy fa yàlla leneen loo rëyal lu lii yaa ngi rëyal lu ndaw fa yàlla kon mbindeef yi ñuy bëri ñett rek mbindeef yi ne ki gën ci moom maa ngi waat ci yàlla ne yonent yàlla ne ki gën ci moom mooy Maolana Sang Babacar Ndiaye parce que gën bi ko jox kenn duxu ko ñeneen ñëpp dañuy jóg pour yëkkati ko fekk ñu koy gàttal maa ngi waat ci yor sama ruur yi te mu ngi teewoo man ne Seex Tijaan ki gën ci moom mooy Maolana Sang Babacar Ndiaye waat naa ci yor sama ruur yi te mu ngi teewoo man ne maa ngi waat bu fekkee li ma wax lu dëgg yàlla na xal ki gën ci Baay Ñas mooy Maolana Sang Aboubacar Barhamou ñii ñooy mbindeef yi képp ku nekk mbindeef ci mbindeef yi nga nekkee mbindeef mbindeef yi il faut ñu yëg ne ñoom seen mbindeef yi ñi ngi ko nekkee ci mbindeef yi mbindeef yi ki gën ci ñoom bàyyi dafa la wàcc nasantu la daa xëy na waa bàyyi nañ ne ko bàyyi boo fa wàccee da nga fa jógee dama sax mu ne mu ne kas si faa dama faa sax foofu laa def itikaaf dama faa sax foofu ma moo fa aju wàcc dootuma demati fenn wàcc naa faray sax bàyyi na arju bi maanaam yàlla man antaan misra maa ngi yaakaar ci moom loo xam ne ku dem ba misra jàngi doo ko jàngi di ba jeer ne am naa Kaayra 12 ans am naa fa 20 ans ñëw boo ñëwee li nga gëm sa xel mi mooy malaaka du mooy ndigalu yàlla sa ngi daal ne benn mooy déggoo alxuraan parce que malaaka yi bi yàlla bindee bind Aadama dañoo bañoon kon malaaka yi mooy ndigal yàlla loolu rek doy na gàgganti ci mboolem jàngkat ma ne kii woor ba faw mooy kan mooy malaayka kon bu ñu séddalee malaaka kan la mooy majjub malaaka yi nitu ko gën parce que malaaka si ci nit la sujud léegi nag kon kenn mënu nit dëgg kenn rek la kooku mooy insaanul kaamil moo tax ca asal amul nit nu ko di yëpp nit mënagul yàlla ngi kër yi nit dëmatugul wilaaya bi yëpp yàlla ngi kër yi nit dëmatugul xilaafatu yàlla ngi kër yi nit dëmatugul nit dëgg mu ngi mën a xaaj ba xam wala yàlla inna aradna al amaanata bu leen biir aayat wax yi bu leen ko bind yàlla inna nag ñun yàlla lu nit jàngam rëy gis nga adra bi boo fi ñëwee defal sa bopp comme xam nga nit ñi leen na xari Sang Ndiaye mi ñu fi nekk ñëpp xattan nañu jël seen ruux yi li nga seen fan ñi lan ko jox ko moom mu def parce que ñun amul fi bari te Sang Ndiaye kenn du ko gëm di ko wax kenn ko dégg mu ne ko Sang Ndiaye Sang Ndiaye kenn du ko gëm di ko wax gannaaw ko dégg ma ne gëm nekkoon naa Sang Ndiaye
benn naasiri am na koo xam ne mu ngi fii ci xadra bi am na fi ay téeméer ak jógee fi mës nañu ko xool yu suuf yi kooku xamoo garab sax nekk taalibe xees nag kan xees yi Sangi Njaay fan neex a sori Sangi Njaay sori nag Sangi Njaay mooy jëwërtu kamal booy dox doo ko jàng jëwërtu kamal boo laabu doo ko jàng kon képp ku ñëwul Sangi Njaay laaboo ko képp ku ñëwul Sangi Njaay yaa ngi dox yëg ko boo ñëwee Sangi Njaay da ngay dox da ngay laab bu fekkee yow Sangi Njaay su ma ko waxee benn waaye ngay gis ku sol yére bu weex kaalaw na ñu ngi lay masoo ne gëstu Sangi Njaay ëpp na loolu kon yàlla ma ne nit kenn la yàlla ne inna nekk ñun yàlla looy jàng dana yàlla boo gisee image yi ci grammaire il faut ñu dellu ci grammaire pour xam ko parce que mu aziman li nafsihi yàlla day màggal boppam yàlla mi rëy ba yëg na dafa rëy mu ne wala ful kibriya fi samaawaati wal ard man yàlla mooy rëy dama rëy ba xëpp asamaan si suuf kon yàlla yëg na màggaayam kon waxal la ne sans discours boo baaxul Sangi Njaay bu ne inna xaqu bi ma wax ci làmb ñu xaqaaya loolu lii waaye yow lii mën naa sax ba baax waaye lii ba ñu ko baloo lu ñuy dox yaa xeeti na sama waa ji lii ba ñu ko baloo amul lu ñuy dox kon inna xaqu ma wax ci làmb ñu xaqaaya xarat na la amaana ne ñoo gaaral suñu amaana bi li yàlla huulu yàlla ak malaaka ni lem asal yëpp ak la fa newoon lemu xar na amara xar samawaat ñi dem asamaan loo yaakaar asamaan lii mooy nu boo yëngu taw ma ñu ne waa bàyyi kon ina xar na amara ñu garoon asamaan mais gars yi bu leen waxee asamaan si duñ ko jël su ne asamaan mooy nu bootu kon ma bokk fa voilà xam nga lii yëpp bu ngeen yéen a ko yóbbee seen bopp ah. ndeysaan Oustaz Omar yaa ngi ne gars yi ñoom dëgg yàlla amuñ taw fii dañuy jël xam-xam ba pare di jël ay gan te yow xam nga ne boo jëlul xam-xam bi doo wax boo ko jëlul lay wax boo ko jëlul lan ngay wax. kon yàlla ne inna xar na amaanat foofu asal la ala samawaat faneen la wal ardi si suuf faneen la wal jibaali doj yi du doj yi bu fekkee doj yi nga ci xam ñu lay renvoyé ne ñëwagoo ci baay wali doj yi bu fekkee doj yi nga xam si sahil ku ko moom yàlla bàyyi am sañ-sañ bu toll ni boo demee ci biir baay ba ñëw dawoo yi bàyyi ne tasiru mujj na jibaal yi seen bàyyi ñes moom boo xamee ànd ak moom géej gu amul dafa xasul xuusa boo xuusul da ngay am du problème doj yi yàlla moom ko bàyyi am sañ-sañu ne tasiru mujj na jibaal yi sama doj taxawal benn nga ne waa bàyyi moom dafa nekk yàlla doj yi nekk ay doyam wala bàyyi di nekk jaam bu nekkee jaam doj yi nekk doj yàlla ñu ne bàyyi li mu wax ni noonu léegi nag yaay tànn man lay tànn loo benn moom boo demee bàyyi jaam weddi nga bàyyi boo demee bàyyi yàlla problème day taxaw il faut bàyyi am yonentu boo xam ne day taxawal sa il faut bàyyi am waliyu bu taxawal tarix il faut bàyyi am xalifa bu taxawal xaqi tànnal nga benn nga def bàyyi jaam weddi bàyyi benn nga def bàyyi yàlla pour di yonent bi ci kër bàyyi pour di waliyu bi ci kër bàyyi mu indi tarix indi xalifa bi ci kër bàyyi mu indi xaqi yàlla ci boppam wàcc ci kër bàyyi indi maxarifa léegi nag maa ngi lay tànn ko ma ne doj yi bu fekkee doj yi mu ko def bàyyi na tasiru jibaal yi doj yi bàyyi ko moom tasiru mujj na jibaal yi sama doj yi xëy ba tam min jëlaat yi isa laaxa dakkan fantasiri maxaram samba bu yëru daal ne tël doj yëpp ay mokk waaye rek nga gis bàyyi mu dem ak yàgg mu ne yëri mooy nuy jëxër gaa yi may yegg ngir réer wa ay andu maa ngi wóoru ne ana man ta jarraa min mextaari maa suxtuhu samba
nee na li ma mos ba gars yi di ma yegg buñ ko divisé woon par 10 dixième ba ñu mos ko konoon dañ samba da leen sopp wàcc waaye li ma mos sax mosul li ma mos buñ ko divisé woon par 10 ñu mos dixième ba kon ñoom dañu jeex si wàcc la ci wàcc تسير جمالي متن من جلالي إذا لا تكنفل دليل مغرم صبا ليس ma ne wax naa léegi ma ne ki gën ci bindee fi mooy Sang Njaay li tax mu gën ci parce que koor gi lu nit bëgg-bëgg yu ñu delloo ma ndax ñeme ngaa dugal yu ci koor gi ñeme ngaa jël koor gi di ci dugal yu ñu delloo ma ñeme ngaa jël Cheikh Tidiane dugal ci koor gi ñeme ngaa jël bàyyi di ko dugal ci koor gi Sang Njaay moo ne fukki fan yi njëkk yi yu ñu teel ma ñene moo tax mu ne awlu rahma kuy raxma wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil sa mbëggeel la bëggul foofu loolu garaaw aw sa bu maxfira dëgg gi dëggal la kan mooy ñemee jël Cheikh Tidiane dugal ko ci koor xam nga li tax muy dansé boo jëlee ne yoon bi mooy fukki fan yi njëkk yi da lay laaj benn fan bi ci yonantu lan la kan ba fukki yi jeex kon bu ko jël sama soppee sama xarit nga bëgguma du ci yow maa ngi lay ñaan ne wax atul bu tamit boobee fukki fan yi njëkk bi Cheikh Tidiane la parce que kii saa yëngu istifaar ki ñëw pour nit ñi déglu yàlla kan la mooy Cheikh Tidiane sama xarit nga nag maa ngi lay ñaan mukk bul mos a waxtaan neexati ba nga ne fukki fan yi dégg bi mooy Cheikh Tidiane xamul tax fukki fan yee tax dañ lay laaj benn fan bi ci Cheikh Tidiane lan la kan la boo ci paree ba fukki yi jeex ku nekk nga wax kum dox ñu ngi lay koy laaj sa bopp kon nag ngir yàlla teg ci sikki ba ko fi sama ji ba ko fi fukki fan yu mujj yi mooy gënoon nit ci safara mooy bàyyi bu waxtaan neexati ba nga fukki fan yu mujj yi mooy bàyyi xam nga lu tax fukki fan yi dañ lay laaj benn ku nekk lan la ci bàyyi ak kan boo ci pare ñu ngi lay renvoyer fukki yi sa bopp kon teg ko fukki yi dem laaj ki wax ne fukki yi mooy bàyyi fukki yi yonent fukki Cheikh Tidiane nga ne ko waa nu mu nekkee yonent bi fukki fan yi si digg bi nan la nekkee Cheikh Tidiane fukki fan yi mujj yi nu mu nekkee bàyyi loolu moo gën sinon boo ko jëlee nga am problème kon koor gi li la xamal ne Sang Njaay moo gën ci Cheikh Tidiane bàyyi moo leen dugal ci biir koor gi jeex ñu ne ah kon yonent ak Cheikh Tidiane ak bàyyi jeexal nañu mu ne xaj gi ñaata weer la ñu ne ñetti weer sawaaru soo kaxle sul hijj mooy xori diggi tabaski xori diggi tabaski te ñi xam saata tukki tak xam nañ ne rahman mooy wori rahim muy diggi tabaski alhamdulilah mooy tabaski léegi nag bismillah allahu nag ndax dañoo ànd wala lan lañ weer yi des ba fàttee jeex yow sëñ bi ragal yàlla yaa gën a xam ne xamu ko yow parce que li may wax ni xamu ko yow mosoo yëg ne weer yi ñu ci fàtte mosoo koo yëg mosoo yëg ne weer yaa ngi ci fàtte mosoo koo yëg yow ndeke weer wi ñu nekk mooy rahman mais lii kenn moo koy xam di ko baax yow ñam ngay nekk ful la ko doon ni mosoo dégg ko wax ne rahman mooy wore nga dem ba xam ne rahman mooy wore te kenn mosu ko wax te kuy rahman mooy Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane dugg na ci aj bi weeri aji wala dugg si kuy rahim bàyyi nes kon bàyyi dugg na ci weeri aji wala dugg si kuy alhamdulilah tabaski kama yonent yàlla kon yéen daal dugg na ci weeri aji wala dugg si weeri aji kon ku gën ci yonent Cheikh Tidiane bàyyi ñi dem ci koor gi mu dugal yonent yàlla ci koor gi Cheikh Tidiane ci koor gi bàyyi ci koor gi ñu dem xaj yonent yàlla ñëw ci aj gi Cheikh Tidiane ñëw ci aj gi bàyyi ñëw ci aj gi yow sa waxtaan lu mu réeré ñëwoo dugal yonent yàlla ci aj Cheikh Tidiane ci aj bàyyi ci aj maa ngi lay ñaan ne ngir yàlla bu waxtaan neex ci weeri aj yi bul waxtaan mukk ba sa yaram tàng bag na yonent yàlla ci weeri aj yi la bokk xam nga tax weer dafa bëri fanweeri fan soo ko naree séddale ci yonent day métti bul waxtaan ba sa yaram tàng mbokk bul waxtaan ba sa yaram tàng ba nga bëgg a dugal Cheikh Tidiane ci weeri aj yi parce que weer dafa bëri 30 jours nga bëgg ko jox Cheikh Tidiane day métti kon ba ko fa mais waaw Sang Njaay Cheikh Tidiane moom nu mu nekkee ci weeri aji yooyu daal nu mu nekkee ci weeri aji bàyyi nu mu nekkee ci weeri aji kon loolu laa lay ñaan mooy bul waxtaan ba sa yaram tàng ba ngoog kon ala ku yaay doon na hikma lii tey ci faydu bi amul kenn ku koy leeral faydu bi ñu fi nekk ñëpp waaw yaqulu wax na
wala ne déet yàqul du firi wax na dana wax parce que mu daal yoo mën na firi xaaral aw mustaqbilan mën na firi lu teew wala lu julli si yàqul bu la neexee nga ne wax na wala nga ne yàqul dana wax Ibrahima mooy bàyyi ñeent najdul xaaji xabdul ilaahi keexal mooy doomi alhamdulilah badru naa keexal mooy suñu weer wi alwahaji bi xam mooy takkakun waaye lii kan la satisfaire dara bu leen loolu damay dem ci beneen ustaas boo xam ne nekkul ci faydu bi ma jàngal ma ko ndax lii moom la bàyyi soxla si tali bi bàyyi ne wal yawma matlabi lahu bulumun zahiratan tashabuha al-fuhum sama sàkku def tey ci taalibe yi mooy nañ am xam-xam boo xam ne danañ tànn ba pare xam-xam bi ànd ak dégg kon boo ñuy waxati weeri aji nekk la dañoo bëgg nga waxati boo waxee nekk la ba pare weer wu nekk kan weer wu nekk kanal te lan moo tax yàlla jiital woor yi lu tax yàlla jiital woor yi yéen xam ne yàlla war rek war a jiital parce que yàlla bu ne tëll borom woor yi lay jàkkaarloo nit ñi moom non man de doo ko daal ñu xam bari li alxuraan bari insa nafsi basir non vraiment nit ñi moom bu ragalee yàlla rek dañ xam ne moom xamul yàlla non bu ñu mënatee xool yow rek moo tax yàlla jiital woor yi te yàlla bu ne tëll borom woor yi lay jàkkaarloo yàlla ku muy jàkkaarloo boo xoolee ku muy gis bu xoolee kenn lay gis bu xoolee sax daan lay gis wala mu jiital sax jaan sax jaan la jiital ci aj ci weeri aj yi waaye léegi weeri aj yi di ñett kon kuy aj kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ñu ngi ndokkeel jaam yàlla yi aj yombut de wóor yombut julli yombut asaka yombut nit asaka na fekk yàlla rëbb ko nit julli na fekk yàlla rëbb ko nit woor na fekk yàlla rëbb ko nit aji na fekk yàlla rëbb ko kon nit ñi maa ngi leen di ñaan balaa ñooy aji nañ fexe ba gëstu aj ba xam aj seen bopp lu taxoon rek bàyyi sax la am ci téeréem boo xam ne ba koy bind ñii ne ren ci ñaar fukki at ak juróom la am mooy boo xoolee laamee bi li ñu woyee gàmm nga xam ne bàyyi bi mu am ñaar fukki at juróom la ko bind ñaar fukki at ak juróom ci la bàyyi bind laamee bi te ba léegi kenn mënu ko kuris toog rek naan laqad rusiltu widaal al Mustafa wasafa waxti bi mawlidihi abitu inda safa waaye lu tax waaye moom laqad rusiltu widaal al Mustafa wasafa waxti bi mawlidihi abitu inda safa waaye nit ñi ndax duñu yër mi na bàyyi ne laqad sa dëgg-dëgg rusiltu wërsëgaleef na ma ferma mu rak ba laqad rusiltu widaal al Mustafa mooy mbëggeelu yonent bàyyi ne mbëggeelu yonent yàlla ku ko yàlla wërsëg dëgg mooy nga bëgg yonent yàlla ma du ca meloom du sa turam du sa fenn waay gëmoo yow nag yaakaar ne bu ne yonent nga sant dana waay dafa war a yonent am na feeñu waayu mel am na feeñu waayu tur am na feeñu waayu jëm am na feeñu waayu mel donte feeñu waayu meloom yi du meloom donte feeñu waayu tur bi du tur bi feeñu waayu jëmm ji du jëmm ji nit ñi dañuy yaakaar ne xam ne yàlla xamagul yàlla xam nga su ma nee jóg lu baax yi affaire yombul ñun daal mooy melo certain mooy tur bàyyi mooy jëmm du noonu de billahi la si la du noonu al masahiru wala mën a sahiru masalu lu muy tekki ak melo bi du benn feeñu waayu melo bi waaye du melo bi masalu feeñu waayu ak tur bi du benn masalu feeñu waayu jëmm ak jëmm ji du benn waaye dina tal bàyyi na huwa sifatu feeñu waayu melo bi jàll na waaye melo ban wa ismu feeñu waayu tur bi jàll na waaye tur ban wa feeñu waayu jëmm ji jàll na waaye jëmm jàll ñoom nag ñëpp la mu leen wax ay waxaay ñu fàtte ci waay waaw yow sëñ bi yow dañu la naay loo rek naa nga xam yàlla nangu loolu yow ñu lay jamono léegi ñu bool la ci daal bàyyi nangu loolu kon ala ku daal yéen daal mooy nit bi ñu wax waxuñ feeñ waayu nooma waxuñ feeñ waayu tur bi waxuñ feeñ waayu jëmm ji la ñuy wax ndeysaan kon képp koo xam ne yàlla wërsëgal na nga bëgg ko wërsëg dëgg-dëgg mooy loolu laqad ruziqtu widaal al Mustafa waaye nag wasafa sell na waxtu sama waxtu ñu ne ko kañ mu ne bi mawlidi yi su ñu bëgg yonent bi bàyyi na yéen ba mu juddoo abitu damaa faral di indi safa ci safa maa ngi laaj mboolem koo xam ne fekk woon nga dund waay ndax lii kan nangu na ko yonent bi muy juddu fekk bàyyi si sahir bi juddugut yonent bi muy génn àddina si sahir bàyyi si sahir bi juddugut te bàyyi na ba yonent bi juddu booba safa laa faral safa ca mag
mu séenee bàyyi kon bàyyi wax na dëgg boo xam ne yàlla parce que Ibou Diouf sax mu lay dimbale nee na xaaral xalaat Safa ak Marwa ba ñu séenee bàyyi lan ne kaxoon na ngi ñëw na kaxoon ñëw na xaaral Safa ak Marwa ba ñu séenee bàyyi lañ ne kaxoon na ngi ñëw na moo di barhama ndeysaan ma ne xaaral ak Safa ak Marwa bañ séenee bàyyi ne kaxoon ñëw na kaxoon ñëw na moo tax bàyyi biñ dëgg ay 1937 fekk mu am 37 ans biñ taxawee mag da ngay wax alhamdulilah ñëw naa ci dëkk bu mu miin ñëw naa ci dëkk c'est sa première fois nga ñëw mag non vraiment bàyyi na sa ñëw ñëw ànd na woon rek ko yow ngay ñëw mag si saa yi ne ñëw naa ci dëkk bu ma miin ñëw naa ci dëkk bu ma miin sa première fois si saa yi nga ne ñëw naa ci dëkk bu ma miin ñëw naa ci dëkk bu ma miin bàyyi ne ba yóbbu yàlla Muhammad juddoo Safa naa faral Safa naa leen da ngeen a ànd Safa ba nekk maa rek keneen yëngu na Safa sang yaay koy teg ci kaw keneen yëngu na sang yaay mu ngi teg Safa ci Faatiha kitab keneen yëngu na sang yaay mu ngi rocc ci Safa ci kaw bi rocc ko ci Faatiha teg ko ci nit xam nga ñu ngi lay laaj Safa bi bàyyi faral ci Faatiha lan ci kaw bi lan ci pays yi lan la ci mazahir yi lan la ci xaqaay lan la ci xawaalim lan la ci asnaad lan la ci awraat lan la ci dawru sifa lan la ci dawru ism lan la ci dawru saat lan la ci maqamaat lan la ci maatib lan la ci salawaat lan la lan la ci nit sëñ bi balil insaan an nafsi basar balil insaan an nafsi basar ma ne mission bi nag il faut am ko kon yéen daal moom it mission la indi woon Cheikh Tidiane yi ñëw na continuer mission te nag ndeysaan bu dee Sahir yonent bi am na ay sët ñoo xam ne ci ahlu bayt lañ bokk Cheikh Tidiane yonent bi bëgg ñu waaye nag est-ce que ci ahlu bayt la bokk bu doon loolu kay bu fekkee ne ndono Sahir la ci ahlu bayt la yem Cheikh Tidiane yi noonu xoolal mu jugee fa royaat ba ci bàyyi que saa yi gisal mbir mi doon royaat bàyyi xaqiqa la indiwoon Cheikh Tidiane tariqa la indi yonent bi sariya la indi ndax maarifa du am ko toog imam Maalif dawoon aw karam mooy Mawlaana sang Aboubacry Barhamu Ndiaye ñii digal nag maa ngi leen di dimbale nee na ñoom léer téere Baye bu ñu wax Kaasu Ilbaas Baye dafa bind buntu spécial di moytuloo inkaar mu ngi indi waxu Muhammad al-Mahribi ne man arada Allahu an yasuda imaanuhu inda al-mawti sallatuhu ala waliyin min awliyaay képp ko xam ne yàlla bëgg naa roj salbu sa imaan mooy dee da lay xërtal ci benn waliyu ci waliyu te waliyu bi du ko yaakaar waliyu mooy ki firi ci méngoo Cheikh Tidiane yi dafa toog si samaan taalib yi wër ko nag Cheikh Tidiane yi ay jahalul waliyu wala arif shay'an akana sarat ak matu sàq qaala naam illa bi taalimi wa su'al wala tufaadu ali ila naadiru min al-arifin wala yuridu bi mahrifati ahkami sariati Cheikh Tidiane nee na wala yuridu bi mahrifati ahkami ci mahrifa ahkamu sariat waxul sariya ahkamu sariat waxul tariqa ahkamu sariat waxul xaqiqa ahkamu sariat waaye mahrifa ahkamu sariat illa al-fardu al-jaami li annahu huwa al-aam sariat fi kulli hasrin wala kan ummiyan am aslu qiraa maa ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel di wax ne ñun suñ dund ci Sanga Ndiaye suñ dee si Sanga Ndiaye suñ dekk si Sanga Ndiaye bu fekkoon dañoo wax ne ku gëm Sanga Ndiaye ñu la jël ay buum takk ko ci ay garab wala asfalt ñun ñëpp kenn ku ne day jël benn buum dugal ci baatam ba pare ne Sanga Ndiaye wa ak naa ñu ko Sanga Ndiaye wax daari kunni wa daari kil qawna mala ya usibna bi sadmatin ya matino daari kunni